bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. Région de Diourbel ak région de Thiès tey à 15h23 lañ ñu woo ne dafa am benn bâtiment bu ñu doon tabax te pareegul mais mu daanu voilà am ay nit yu nekkoon ci biir di ci doon liggéey léegi premier secours yi bi ñu egsee effectivement gis nañ ko ne c'est un bâtiment R+3 à l'adresse indiquée bu daanu partiellement du bâtiment bi yëpp a daanu mais une partie du bâtiment une bonne partie du bâtiment moom moo daanu fekk malheureusement am na ñu nekkoon ci biir. Maintenant biñ commencé opération de recherche ak sauvetage yi jot nañ cee sauver juróom-ñaari nit yu am ay gaañu-gaañu on les a évacués ci hôpitaux yi nekk sur la place. Malheureusement am na juróom-ñaar ñoo xam ne tamit dañoo ñàkk seen bakkan voilà opération yi nag ça a nécessité ñu mobiliser fanweer ak juróom ci ay sapeurs pompiers dont ñetti officiers ak spécialistes yoo xamante ne opération yu mel nii dañ leen ci woo renfort parce que ñoom pour le moment Dakar lañ basé wu. Donc on les appelle les unités de sauvetage et d'éblaiement ñoom ñooy yëngu ci wàllu effondrement ci amee wala tremblement de terre donc ñoom ñooy ñëw voilà ñoom ñoo ñëw vraiment dimbali ñu te ñu mun a génnee victimes yi. léegi ci beneen côté bi mooy matériel bi moyens ñu engagé donc ça nécessité ñu engagé ay moyens importants que ça soit matériel wala humain voilà donc 33 yooyu c'est des sapeurs-pompiers 35 yi c'est des sapeurs-pompiers ak ay auto sapeurs-pompiers yoo xamante ne juróom-ñaar la. benn oto boo xam ne c'est spécialisé aussi dans le domaine bokk na ci à côté amoon nañ élément SAMU yu fi nekk ak seen ñaari ambulance am nañ tamit ay moyens yoo xamante ne ay engins lourds la ci dëkk bi lañ nekk mën nañ cee lim engins yoo xam ne ci mairie bi lañ jóge ñii Touba ci kanam ñii am na entreprise chinois bu fi nekk et cetera donc globalement lii mooy bilan bi provisoirement fi mu nekk nii jeexagul mais biñ ñëwee daal liñ ñu waxoon ne comme ay nit nekkoon na ci biir génnee nañ yëpp mais pour être plus sûr que amatul dara dañuy gën a continuer opération yi voilà. Merci beaucoup. Merci jërëjëf. dañ fi ñëwoon ñu digal ñu ñëw fii man la Moussa Tine directeur général de la construction de l'habitat bu nekk ministère de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires mu ñëw fi ànd fi ak DG Kosso Serigne Kosso Sène ñëw fii nii représenté délégation bi monsieur le ministre Balla Moussa Fafana yebal ñun fi nag am njàqare am tiis te ñi ngi jaale ñii nga xamante ne nañ fi ñàkk seen bakkan di tamit masawu ñi nga xamante ne nañ fi am ay blessé di wane di wax rek ne tabax dafa nekk lu xamante ne lu complexe la loo xamante ne nii waruñu koo fooye dafa am ay professionnels yoo xamante ne leen forme ñu tàggat leen ci waru tabax ñu xam na lañ tabaxee moo tax képp koo xamante da war a tabax da nga war a respecter li ñuy wax mooy code yi ak règle yi ndax buñ ko deful rek day nekk danger ci ñoom ci ñi liggéey te dafa nekk danger ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci autour du bâtiment te loolu chaque fois dañ ci ñaax te ñun suñu liggéey ci UGB nga xamante ne moom mooy saytu lépp loo xamante ne wàllu bâtiment la xamante ni dafa am danger dafa màggat te dafa nar a daanu ak bâtiment boo xamante ne nii dafa nekk en chantier te gis nañ ne respecté benn règle te buñ xoolee nii duñ ci gis visuellement mooy que amul benn norme de construction bu ñu fa respecté boo xoolee matériaux yi ñu fi utilisé matériaux yooyu baaxuñu boo xoolee fer bi ñu fi utilisé xeer yi baaxuñu boo xoolee rek ngay gis ni dafa mel ni suuf la donc dosage bi respecté wuñ ko structure bi respecté wuñ ko te loolu lay wane ne amul benn professionnel bâtiment waxte ni mën jaar na fi en tout cas ci nit ci gis ndax bâtiment dafa war am plan structure dafa war am plan d'architecte dafa am bureau de contrôle te dañu war a seetu matériaux yi ñu fay def te tamit ñuy wax ne entreprise yi fi nekk fii defar ay briques ak ci moule ñu war leen seetaat ndax mënoo ñëw fii def fi lu la neex ñëw économiser indi ay danger yoo xamante ne nii moo ñu jural tey jii te ñu koy naqaru lool te ñun ñu ngi def suñu képp lay kattan ndax bâtiment bu mu mën di am chantier bu mën di am ñu ngi fa taxaw xool ñu ne leen nii la war a tëddee nii ak nii ndax buñ ko defoon rek ndax problème nañ ci am nawet baa ngi ñëw ñu ngi ñaax ñëpp ndax nawet bi day gën a andi risque ndax buñ defoon nak lii day gën di yokk te nii
ñaanuñu ko ñu ngi def suñu képp la kàttan yi ñaan ne daal ne communes yi gën a dugal seen loxo ñoom ñu ñëw di mën a saytu bâtiment yi ñu mën a tamit renforcer IGB ñu tamit wax ne tabax ku ci nekk da nga war a jël sa responsabilité boo demee tabax nga xam nan ngay tabaxee ak kenn nga war a tabaxal nga am ay conseils yu wóor am ay ingénieur am ay architecte am ay bureau d'étude loolu lépp lu am la te waaw te loo xamante ni dafa am benn code bu ñu naan code de la construction te képp kuy tabax da nga ko war a xam da nga ko war a saytu da nga ko war a appliquer ci sa construction. jërëjëf. di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci li nga xam ne dal nañu tey ci 2h entre 2h 2h30 ndax dañoo toog ba 2h30 rek maa ngi toll fii sus ñu woo ma ne ma ci Daaru Xudoos dey ci quartier forage Serigne Abdou Lahad bi dafa am benn bâtiment bu daanu bi ma ñëwee ma ñëw fi laa fekk ak si sus ñu woo sapeur pompier ñëw donc ci la contacté commissaire spécial Digane Sène mu ñëw ci la woo commandant Fallou Fall mi nga xam ne moo yor caserne bi mu ne ko il faut nga renforcer police parce que xam naa ne bientôt ful bi dana àgg foo xam ne nii dana xaw a diis ci police donc mu yebal gendarmerie ñu éléments yi ñu ñëw nekk fi ak police sapeur pompier def nañ recherche juróom-ñeenti waxtu ci maanaam li nga xam ne ñoo nekk ci biir bâtiment bi ba ñu ko seetee am na juróom-ñaar ñoo xam ne nii am nañ blessé grave lañ yóbbu nañ leen ci différents hôpitaux yi nag ci Touba am na juróom-ñaar yoo xam ne faatu nañ ñooñu ñu ngi fi am na nag ñu ngi continuer di seet parce que am na ay nit yoo xam ne nee nañ seen famille seen famille bokk ñi ngi fi woon ñi ngi def recherche ñi ngi seet sapeur pompier ñi ngi fi waaye ñi ngi seet mais gisaguñ leen en tout cas fukki nit ak ñeent ñooy victime yi juróom-ñaar yi faatu nañ juróom-ñaar yi ñu ngi ci hôpital yi ñu ngi donc noonu balaa may àgg foofu di remercier encore ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi muy bi ma woowee gouverneur de la région préfet de Mbacké sous-préfet ñoom ñëpp depuis 8 heures de temps yëpp ñu ngi fi ak ñoon ak directeur de construction bi nga xam ne ñëw na fii ak COSOSEN directeur de cadre de vie yi nga xam ne bi ñu ko déggee départ nañ Dakar ñëw ànd ko ak ñun ak l'ensemble des chefs services yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ak région bi di remercier aussi presse bi di remercier mboolem intervenant yi nga xam ne nekk nañ ci liggéey bi di remercier bu baax a baax commissaire Sène di remercier capitaine Tine mi nga xam ne mooy jiite sapeur pompier yi waaye ci di remercier sëñ Fallou Fall bi nga xam ne moo jiite gendarmerie ndax def nañ travail en commun ba lépp liñ ci war a taxawee ñu taxaw ci dégg naa nag li directeur de construction wax ci construction hors norme yi donc te loolu yaakaar naa ne war nañ ci jóg ci Sénégal ndax Sénégal tabax dafa nekk lu dangereux tabax du lu ñuy jubbanti tabax loola ci xas naqari wala loo ci xas rëq-rëq maanaam mi ngi provoquer ay dégâts yoo xam ne nii mi ngi à l'avenir mën nga ko am ci kanam te loolu ci Touba gi ñu nekk actuellement ci construction war nañ ci sensibiliser waat nit ñi comme ni ko préfet waxee xool construction bi naka lay demee ci diggante autorisation de construction yi ak maanaam fexe ba ñuy tabax ci aw yoon parce que tabax yaa ñett rek lay laaj dafa laaj étude de sol dafa laaj plan architecture dafa laaj plan BA donc ak contrôle boo xam ne nii da ko war a am loolu nag su ko tabax amul kenn ku ne di ko defee ni nga ko bëggee te bu dégâts di am toujours dégâts bi nii lay mel te ku nekk gis na ci Sénégal jamono yi ñu toll le bâtiment yi nga xam ne mi ngi daanu dafa bari li ko def nag mooy léegi nit ñi dañoo yëkkati à la hauteur bu njëkk dañuy terrasse dafa terrasse war R+1 léegi nag ñu ngi dem à la hauteur R+4 R+5 R+6 donc loolu te en général mboolem yi daanu ci foofu la gën a